di leen ziar ñu la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey ji di yeggale li nga xam ne jotoon nañ ko tàmbali maanaam rek mooy ñaareelu xaaj bi mooy mujjantal gi tam di nga ci kàddu woowu nga xam ne docteur Martin Luther King daf ko yëkkati woon muy I have a dream tey ji incha allah dañuy mottali li ci desoon xëy na après xëy na gannaaw ga dinañ ñëw daal di ci andi benn waxtaan wu sew rek jot leen cee wax li nga xam ne loolu lañ ci xaar ak li nga xam ne loolu lañ ci jàngat. The marvelous new militancy that has engulfed the Negro community xeetu Pastef bu rëy bii nga xam ne dafa ngànk suñu xale yi should not lead us to a distrust of all white people. warul fexe ba ñu dem ba yaakaar ne ñi ne tekk ñépp bëgguñu dëkk bi. Because many of our white brothers, as evidenced by the present here today, ndaxte am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi ne cell ni ko jongante yu mujj yi wone, they have come to realize that their destiny is tied up with our destiny. Dem nañ ba yëg ne seen jàmm ak suñu jàmm ñoo ànd. They have come to realize that their freedom is inextricably bound to our freedom. Dem nañ ba gis ne ñun suñu dal ma seen sutur. We cannot work alone. duñu mës a wéet ci xeex bi. And as we work ci jéego yi ñuy def nag, we must make the pledge that we shall always march ahead. dañuy war a waat ne ñun ne képp ku ñëw wàll si ci xeex wi danañu fekk ci bopp ba. We must not turn back. dellu gannaaw waruñu. They're also asking the devotees of civil rights. am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy laaj. when will you be satisfied? ñu ngi naan ñu kañ ngeen di doyal wala bokk kañ ngeen di bàyyi. We will never be satisfied. duñu mës a bàyyi. As long as the Negro is the victim of the horrors of police brutality, fii ak am na loo xam ne dafa fees suñu xol ñu bëgg ko fesal ñu ne ñu du ngeen ko fi wax. We will never be satisfied. duñu mës a bàyyi. As long as our bodies heavy with the fatigue of travel cannot gain lodgings in the hotels of the highways and the hotels of the cities, fii ak suñu doom yi dinañu liggéey ba tas wala ñu jàng ba sonn te duñu gis njariñu lañ doon def. We will never be satisfied. duñu mës a bàyyi. As long as our children are stripped of selfhood and robbed of their dignity by signs stating for white only, duñu mës a bàyyi fii ak alal gi fi yàlla dëxëñ dañ koy jël di ko wanteer wala di ko jox ay jàmbur ci yaama neex. We will not be satisfied as long as the Negro in Mississippi cannot vote and the Negro in New York believes he has nothing for which to vote. duñu mës a bàyyi fii ak am na ci askan wi ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu wotee du am njëriñ te bu ñu leen sonjee ba ñu vote bu ñu paree ñu dëpp carte yi. No, we are not satisfied. doyluñu de. And will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like mighty stream. duñu mës a bàyyi fii ak jub ak dëgg daa di ball mel ni dex moom sa bopp daa di baawaan mel ni géej. I'm not unmindful that some of you have come here out of great trials and tribulations. réere wu ma mbir ne am na ci yéen ñoo xam ne ci ay tolof-tolof yu bëri lañ nekk. Some of you have come here fresh from narrow jail cells. am na ñoo xam ne ci yéen barki démb ca kaso ba lañ fanaan. Some of you have come from areas where your quest for freedom left you battered by the storms of persecution, staggered by the wind of police brutality. am na ci yéen ñoo xam ne ca gox yee ñuy xeexee façon bu ndoxatal bu nekk def na leen ko. façon coono bu nekk teg na leen ko. You have been the veteran of creative suffering. lii mu leen ñàkk dal ndaxte yéen a fi tàmbali façon xeex bu yees. I intend you to work. ñu ngi leen di sonj ci ngeen wéy ci loolu. Knowing that unearned suffering is redemptive. te ngeen xam ne xeetu xeex wi ngeen di xeex lu mu metti da leen di yëkkati ci kaw. Go back to Mississippi.
dellu leen Waalo. Go back to Alabama, dellu leen Ferlo. Go back to Louisiana, dem leen Siin ak Saalum. Go back to South Carolina, dellu leen Bawol ak Njambur. Knowing that somehow te mu bir leen ne this situation can and will be changed. Mu wóor leen ne lii xew nii mën na soppeeku te it dina soppeeku. Let us not wallow in the valley of despair bu kenn xaddi. So I say to you today, my friends, moo tax sama mbokk yi ma leen di wax tey jii, even though we must face the difficulties of today and tomorrow, naam yëf yi jafe na lool te tar na lool, I still have a dream. Am na loo xam ne géntal naa leen ko. I have a dream that this nation will rise up, live out the true meaning of His creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Gént naa ne dëkk bi dina ma sa suqaliku. Ñu dem ba baatu benn askan, benn gëm-gëm ak benn bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la ñuy woote ñu daal di koy gis. I have a dream. Dama gént ne my 4 little children, gént naa ne ñeenti bant yi ñu Yàlla dénk, will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. Dinañu mës a dëkk ci askan woo xam ne kenn dootu leen jàppe seen juddu wala seen askan, waaye saa suñu leen nattee rek dañ koy teg ci seen jikko ak seeni jëf. I have a dream today. Am na lu ma gént tey ji. I have a dream that even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of oppression, sweltering with the heat of injustice, will be transformed into an oasis of freedom and justice. Dama gént ne ci booru tefesu réew mi yépp nga xam ne gaal yu mag yi ñëw nañ jël suñu jën yu yóbbu ko. Dinañu dem ba nga xam ne kenn ci doomu mool yi du yaakaar ne balaa moo tekki rek faw mu jël ay looco naan Barça wala Barsaq. I have a dream that one day, down in Alabama, little black boys and little black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today. Gént naa ne bés dina ñëw suñu doom yi dootuñu mës a bëggante seen biir ñu leen di xajalee ka naqaral te teguñu ko fenn lu dul ci xeet ak ci waasu. I have a dream today. Am na lu ma gént tey jii. I have a dream. Dama gént ne every valley shall be exalted. Lépp lu suufe woon dina maase. Every hill and mountain shall be made low. Lépp lu jafe woon dina jàppandi. The rough places shall be made plain. Lépp lu ñagasoon dina lis. And the crooked places shall be made straight. Te lépp loo xam ne dafa dëngoon dina jubbantiku. And the glory of the Lord shall be revealed. Bu ko defee kattanu borom bi dina gën a fes. And all flesh shall see it together. Te wépp xeet dinañ ko womatu. This is our hope. Lii mooy sunu yaakaar. This is the faith that I go back to the south with. Yaakaar wi moom lay yóbbaale su may dellu xur wala ma jóge woon. With this faith ak yaakaar wi, we will be able to hew out of a mountain of despair a stone of hope. Dinañ mën yat doju njaqare génne ci xeeru yaakaar. With this faith ak yaakaar wi, we will be able to transform the jangling discord of this nation into a symphony, into a beautiful symphony of brotherhood. Ak yaakaar wi, dinañ mën a soppi suñu xeet wi di dengi fexe ba mu nekk ci digg dooleem di daw mel ni fasu naaru góor. With this faith ak yaakaar wi, we will be able to work together. Dinañ mën a ànd liggéey, pray together, ànd ñaan, struggle together, ànd xeex, go to jail together, ànd dem kaso, stand up for freedom together, génn ñëw taxaw ñaxtu. Knowing that we will be free one day, te mu wóor ñu ne dinañ mës a moom suñu bopp. This will be the day, loolu mooy doon bés bi nga xam ne we will be able to sing with new meaning, my quantity over thee. Bés boobu mooy bés bi nga xam ne dañ mën a booloo
te bu ñu ne ñaani bañ na day nekk loo xam ne dañ koy yëg te dañ koy gis. Land of liberty of Thiassing, dëkku xeexkat bi nga xam ne moom lay woy. Land where my fathers died, dëkk bi nga xam ne fii la suñu maam yi tëdd. Land of the pilgrim's pride, dëkk bi nga xam ne Afrique gi yépp moom la ñuy tiitaroo. Let freedom ring. Na ñëpp mënal seen bopp, na ñëpp yëg seen bopp. And if America is to be a great nation, te su fekkee ne dañoo bëgg a wuyoo suñu tur, this must become true. Lii fokk mu nekk dëgg. From the heightening Alleghenies of Pennsylvania, let freedom ring. Nañu fexe ba Koungheul ak Matam wax ji nañ ci jot. Let freedom ring from the mighty mountains of New York. Nañu fexe ba wax ji yegg Saint-Louis. Let freedom ring from the snow-capped Rockies of Colorado. Nañu fexe ba baykat bi nekk Bawol buy jeqi suuf si wax ji na ko xeeñ. Let freedom ring from curvaceous slopes of California. Nañu fexe ba képp ku sol dalu ngaay yi sa yaram yëg wax ji. Let freedom ring from Stone Mountain of Georgia. Nañu fexe ba mango Casamance yi képp ko ñam muy saf wax ji. Let freedom ring from Lookout Mountain of Tennessee. Nañu fexe ba xale yi bu ñuy fox di koy woy. Let freedom ring from every hill and molehill of Mississippi. Nañu fexe ba garabu niim yi nañu lewet ndax wax ji. Let freedom ring from every mountain side. Let freedom ring. Fépp foo nekk, fépp foo xam ne mën nga fa dem ci réew mi rek na xol yi feex. If you let freedom ring, loolu bu ñu ko defee. If you allow freedom to ring from every village and every hamlet, from every state and every city. Bu ñu fexee ba wax ji daal di siiw ba yegg ci bépp dëkk, bépp xur, bépp gox ak dëkkuwaay. This will be the day, mooy doon bés bi nga xam ne black men and white men, Jews and Gentiles, Protestant and Catholic, ñëpp mag ndaw góor ak jigéen séeréer tukulóor joola ñëpp ñu ne ci xeet yu rek will be able to sing in the words of the old Negro spiritual, free at last, free at last. Thank Galamadi, we are free at last. Bés boobu dinañ mën a ànd ñoom ñëpp daal di nan moom nañ suñu bopp mënal nañ suñu bopp. ñu ngi sant borom bi ndaxte moom moo mottali lii ba ñu mën ko am. waaw kon mbokk yi loolu la woon moo nekkoon ñaari xaaj yooyu donc kàddu yooyu googu ñu jot leen ko dégtal kon yàlla def na ba lépp mat na xam naa beneen yoon bu ñëwee daal di ci andi benn jàngat bu tuuti rek bu woyof boo xam ne xëy na dinañ ci mën a waxtaan ak yéen ci lépp li nga xam ne jot nañ ko ci seetlu ak jot nañ ko ci saytu. ñu leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.